waxtu xibaar yi jotati na njaar maa ngi lay nuyu. Xum maa ngi lay fay suñuy kàddu duñu ko parax paraxee muy mel ni ki cax. Dinañ takk ti kii toj ni ko cute ay kàcc du ci raax. Yan ponk ñoo fasu ci biir xibaar yi. Wax lu soxal mbirum Khalifa Ababacar Sall ñu tëj ko juróomi ati kaso alamaan ko li nga xamante ne si moom moo di juróomi million. Ci suñuy koppar fii si suñu réew. Wax ci leneen lu soxal tàggat yaram combat bi nga xamante ne si moom moo di Tigre de Fass ak Lion de Guédiawaay yi. Loolu dina ko gis ci biir xibaar yi ndax seen cokk la ñu anal tey direct ci suñu li ci yéene kaay yi xibaar yi daal di buur ñu ñaanalante bu ëllëg ak jàmm. Loolu nag ginnaaw bàq bi lay doon ñaari doomu ndey ñoo leen defal xibaar yi muy diggante Ndia ak Xum. Ñu leen ko junjee woon ci biir xibaar yi ngeen di teewlu ki nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall day dogal wàcc na ci kawam. Tëj nañ ko juróomi ati kaso alamaan ko li nga xamante ne si moom moo di juróomi million. Am na ñaar ñu nekk si suñu buumu jokkoo ñu jël ku njëkk ci buum bi. Ki nekk ci buumu jokkoo gi nag di liggéeyee kër Khalifa Ababacar Sall ñu tëj ko juróomi ati kaso alamaan ko li nga xamante ne si moom moo di juróomi million. Allo mbokk mi ci ligne bi. Allo waaw. Allo soxna si ñu ngi lay nuyu. Maa ngi leen di fay bu baax. Ngay liggéey kër Khalifa Ababacar Sall ñu alamaan ko juróomi million looy addu ci loolu sa première réaction ci loolu. Li ma leen di wax daal mooy metti na ba fu metti yam. Waaw doomu jàmbu ji borom kër la nañ ko bàyyi mu ñibbi si dafa am ay njaboot. Li nga xamante ne nii yow nga bokk ci ñi liggéey foofu xaaral ngeen jotatu seen salaire moo leen metti wala. Ah kay ñoo ngi jot suñu salaire ba tey waaye moom saa yu wàccaan am na lu taq loo xam ne daf ñu ko daan may. Jototuñu loolu metti na suñu côté bu baax a baax. Beneen laaj bi ma lay laaj rek ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu googu loo leen ciy wax ñoom ñi ŋànk wàllu googu. Li ma leen di wax ñu mooy ñu bàyyi doomu jàmbu ji borom kër la te nag lii nag bettuñu woon de. Bettuñu woon ndax lii dafa rax politique waaye nag soo naree dem compétition bëgg yow kase nekk fa waa nañ ko bàyyi te xam ne gañe nga ba noppi waaw gañe nga ba pare. Gañe na ba noppi jërëjëf soxna si ñu dem keneen koo xam ne mu ngi ci suñu ligne. Kooku nag mu nekk ci suñu ligne mooy ki nga xamante ne si dafay liggéeyee foofu ca biir prison ba nekk fa ak Khalifa Ababacar Sall. Ñoom ñooy seetu wàllu cet gi nga xam ne moo nekk ci wàllu kase bi sëñ bi ñu ngi lay nuyu. Maa ngi leen di fay bu baax. Yow nga nekk ak Khalifa Ababacar Sall ci biir prison boobu lee. ñu tëj ko juróomi ati kaso réaction wu prison bi ak Khalifa Ababacar Sall foofu ci biir naka la demee. ah xanaa sant yàlla rek. ah donte metti na waaye tamit mettiwul si benn côté de ndax lekk gu baax gi fi jot. wala mu ñëw fi. bala mu woo jot ñu nañ sa jot. ah loolu tamit sant yàlla si benn côté ndax gis nañu gis lekk yu baax yooyu. kon maanaam yow suñu déggee say kàddu mooy boo sañoon Khalifa Ababacar Sall yàgg ci biir kaso bi. loolu sax na fi gën a yàgg waay ndax lekk yi saa yooyu ñëwee rek di jaar si ñun. sëñ bi ñu naan dafa rax politique moom looy di tontu. loolu ñoom la engagé rek. mais ñun day engagé wuñ parce que ñun moom li ñu ñàkkoon yëpp ñu ngi koy am dem na si bu autorité yi ñu mos a gis sax am nañ occasion pour gis leen si. yéen ñi nekk ci biir kaso. maa la wax lii. ndax yow sa réaction ak ni nga xamante ne si noonu nga waxee ndax xalaatoo bés jot. yow tam nga nekk placeu Khalifa Ababacar Sall. maar day taal yow de ñaanal looma jàmm. non damay laaj rek. yàlla nañ si yàlla musal. sëñ bi ñu ngi jégalu. ñu ngi loolu moo nekkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon addu ci tëj bi nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall ñu jëm ci weneen xët. tàggat yaram lay doon ci combat bi nga xam ne moo dox ci diggante Tigre de Fass ak ki nga xam ne moom moo di Lion de Guédiawaay. direct lañ koy am tey si suñu plateau ki nga xam ne moom mooy Sëñ Thiorko ki ñu fa teewal. mooy Inthi Sëñ Thiorko waxoon ci combat Boy Nian Sathies Inthi ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay Ndia ak Xum. tey nag ñu bëgg a xam combat bi nga xam ne moo dox ci diggante Tigre de Fass ak Lion de Guédiawaay. combat boobu noonu kan la ñu bëgg a xam kan mooy daan ci ñoom ñaar. li nga xamante ne moom laay wax ci làmb yi. mooy li ma waxoon ci làmb yi passé te yéen Sénégal yi ñëpp ngeen teg ci seen bët. xam nga nag ki ko mën ak ki ko jéem bokkul. man paa Thiorko man lépp lu may def dama koy gis samay rawaan ñoo ma koy wan. ah li may wax nag mooy waa ji ci Guédiawaay ak waa ji ci Fass ñoo ngi nii ci làmb ji ñoo ngi nii ci làmb ji. Sëñ Thiorko bu dalee ci wàllu li nga xam ne moo dalee ci wàllu raw xaan yi ñoom ñaari mbër yi noo leen gisee kan moo déminéegum ci wàllu xarfa fuufa si ñoom ñaar. xarfa fuufa ñoom ñaar ñëpp dinañ ko yemle ndax ñoom ñaar bi ñuy bàkku laa gis ñoom ñaar ñëpp ku ci ne bàkku nga lu neex te kéen tëyewu la ndax man paa Thiorko ci seen i bàkku laay xamee kim tëye ndax ñoom ñaar ñëpp seen i rawaan fii leen fanaan ci man. kan nga gis jëllam kan mooy daan wa ak kan mooy daanu. aayaan ko dégg séeréer ndax ñoom ñaar ñi kenn ku ci nekk gis naa sa jël la ku ne am na ndam ci ñoom ñaar. maanaam ñoom ñaar ñëpp a daan. waa ji ci Guédiawaay day daan waaye waa ji ci Fass day daan
lénna nak mo meuna tax kenn yobou ndam ci ñom mo ñu ñu ci man mais li nga wax yow tagate mbene de ñaari jël ci ben takusan fokk arbitre yëkëti loxo kenn de ñu laaj na ci koku kala ci wara doon xam nga li may wax rek moy ñaari jël mu na waye su fekke ne ñom ñaar kenn ñew na ci man patal ko ma du ma sant ko li nga xamantene mom la wara def su ko defé defé ko ni mo ko waxé kenn ay mom jël bi moy ñom ñaar ku ñew ci man man la ñewal nga jël so ñewé nugal ma kani salat nawé éño pouré ak kani mënu ti sen ñaari tamata ñamb suñ ko bolé wat ko dañ koy def doom kenn ki su fekké ki ñi nga ñew ci man nan ko jël ñu bolé ko tek ko ci sen loxo su arbitre di bu soufflé rek bu ko ko ofé lamb ji mom mo koy mom señ thiorka buñu sañon nak ki nga xamanté mom moy inci mom nga jakarlo nga ñaanal ko mom itam wax deug yalla warna mëna nek mbeur sama gaay lay sétan dene dañu bu nga défa len ñaan fofu ñu toll ndax buñu joggé bëgg nañ dugg ci arène bi ñom ne ko ñaakhum la ñaakhum ñaakhum xamna numa ah bama ñëw seen plateau gis nañ fama len doon xolé gis na len waye dina la jox yubal so démé li nawé la ñom ñan xamni ki mako dajé ci suuf nawé da fala ko dajé bi nañ ko tass ñom ñaar ak sun directeur nañ ko tass buñ ko déssé nañ ko def sunguf ki kani la kani ku na xamni mom baxna ci rew sun démé nañ ko ñox ñu nañ ko xoj waye nañ ko wal bu nopi xoj ko ci ndox sa sun xey sul mu ci ki koro tax koro ci ku na xamni koro da bax day leer rit beut ñun ko lekke seen beut bu leer ak na ñolé ñun ci la seen lepp du ñolé nañ ko yobale acca dawal gam or señ koor ko tam dañuy wax waye ah combat bon ñaari jël bon ñaari jël sa gram mais ni mu def ci karamam gi señ thior ko da señ thior ko xamna nak rawani la ah ala waxana bi de inci de mo ñëwé dem sax mu baax na ci lay dem lay dem ñu dem ci yeneen xëtt modi won xëtt li ci yene kay lay doon ki ñukoy jangal moy kinde kine ma ngi lay nuyu ma ngi lay ni fay di keti na ñewati na foy dore ku yey ba yey yaxu bu ki jappal ni yey nga yaxu yey katu yax li ci dekk bi yene kay mu ne ginnaw sosok judd ku ne amna nu mu tuddu turam wo am lu muy wundu ci penc wo muy dundu xam xam yene kay melni ku koy felu nan ko ku tuddu penc tuddu nit penc soxla lañu denc way way nen bu toju lamu lañ ci ana ngeeruñu lamu denc leral yene kay ne ko may ma dogla ci ay kaddu ndax ku ñew ci penc wara gaddu ay yan yu tax nga wara mëna addu ba responsabilité du faddu yitte yene kay fel ko ne ko nax dundu dañ koy misal ne ab tundu yek ca kaw di yendu ndax nga gis mëna add ci xew xewu dundu xalaat yene kay di deugal ay kaddu nan ko suma deglo say kaddu xamne liñu xaar ci njit yi du waxi kasse ndax waxi kasse ci rew du dox faaw ñu jëf wax ja mëna sax té ab société sax du ñak ñu mu cité ba tax muy laaj ñu mel nan ak ci fan mané ko ñu xam té fess ci xel té am ci ñepp ciofel ci penc mu ni mel waaw lolu lolu la solo la rew fu ñepp dajé faaw ñu am xel taxaw ba paré nga sopu ñepp budul lool rek rew jaratu de yaaxu te nit ñi dañu wara am ciofel ci suñu biir lool la moy yoon te loolu ci penc mi wax deug yaal tu mu ranké na fi motax na jikko mom fu mu na sax rek am jikko fu mu na sax mom nitu du fa nitu fu mu na sax jikko ju baax du fa sax du fa sax te gaay baye guñu xalé nak ba léegi xalé yi gaay fagaagal xalé yi fair play defal kon ni mo leen ko waxé rek la fois dernière moy ndaw gantax la gu wara meñ ngir jariñ rew te gantax gu wara meñ ngir jariñ rew defena foko fekk suxor ko kon gaay fair play gay fair play rew mu melni senegal bañante dafay wara dañ ci rew mu ñepp di kagn ngir verte bi meuna gagn valeur yiñ ko nara xagn kon vert bu mu yem ci symbole bat ndax bu de rew dafa nan te xol yi xat ba xomat citoyenneté amatu fa bat xum gay fair play gay